Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Xawañu mamé ñoo ñëw ak yeen di leen nuyu di leen ziyab di leen dox seen wàcc way bu baaxa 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 baax. Tay nañu fasiyene ñëwaat ak yeen seen benen recette ceebu jën bu weex bu am suul ak bëgëj. Waaw mi ngi noonu léegi pour gagner du temps waas naa samay jën ba mu set. Waaw ma daal di koy roof, roof bi am na laaj, am na perche chinois, amna tuti pobal, amna kani dom bi tamit ak xorom tuti ak sama saf safa. Wa mom la deub non bam saf da rek koy rofé sama jeun leg sama rosi mo ngi non leg amna kani bu sew bu kutu bi bu vert bi mo ngi non picante la bu am kani la dal amna laaj hein dagatina laaj dagatina soble tuti ak ben kani vert hein ak xorom ak sama yeet leg mom lay fasiyene rosé inshallah rabbi wa di len wax nak bu len faté di aimer di abonner di partager sunu chaîne YouTube wa wa ñu ngi non nak comme comme bëgguma diw len bu sens mom damay daal di rosé sama sama waa gis ngeen ko noonu léegi nag sunuy sunu kii bax na waa épulsé naa samay légume ba pare mu ngi noonu carotte yaa ngi noonu supame lépp a ngi noonu léegi damay fasiyene diigal ko def ko sunu cin supame diigal sunu légume lepp bàyyi ko muy ñor ci kanam ñu soog a def sunu mokko ak lépp lu ciy def léegi muy noonu léegi jën yi laa ciy def nii jën yaa ngi noonu muy noonu léegi nag diigal naa yépp xaar tuuti bu mu gën a ñor ma soog a def sama batañse batañse bi ak bisaab bi ci kanam laa ko ciy def ak géej bi mu gën a ñor waa léegi mu ngi noonu sama bëggëj épinaar laa koy defee léegi dama ko def si dama ko raxas ba mu set def ko si kasloor bi léegi dama koy teg si kii bi baxal ko dama koy baxal après def si kaanje su ma koy def ci kaanje bi baxalaat beneen bisaab bu weex bi dinaa leen ko won après ni ma koy defee bisaab bu weex tam dama koy baxal def ko ci waa sama bisaab bu weex nii léegi dama def tuuti ndox raxas naa bisaab bi léegi dama ko ciy def parce que moom laay boole ak épinaar bi ak kanje bi ak kaane ak netatu daa di koy mélange rëj ko waa léegi mu ngi noonu damay fasiyene def sama batañse def naa sama kanje ak benn kaani tëmbal parce que kaani tëmbal dama koy rijaale ak bëggëj bi moo tax léegi def naa lool léegi sama noqo sa ngi ni def naa sama géej bëër léegi lii am na kaani bu yem rek parce que rus bi amoon na kaani am na soble am na laaj am na poivron vert am na desitu roof bi tuuti rek moom laa si def li ma dëbbee woon roof bi waaw mooy kaani ak laaj ak perse bi ak yooyu muy noonu léegi moom laay fasiyene def nii am na tam sama saf-safal waaw sama saf-safal à base de carotte ak laurier ak soble mu ngi noonu léegi bu saful après may sàppaliwaat sama noqo sa ngi noonu def naa ci lépp léegi nag lañu def nii rek daa di wàññi sunu feu tuuti may ñëw tam def sama bisaab bu woow tuuti rek waaw parce que ñoom yaay daal noonu lañ daan def dañ daan def bisaab bi avant ñoo tey comme que man ci microphone bi laay tey nag damay yemale sama ñulu def lépp
Ramen non sa net, sono tutti di sapore. Et nanti lep gis ngeen ci fleur ni mu rafeté ma sha Allah aussi bi mom do ci tiep mom na jaar yon rek wa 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 ñu mëne seen bëgg ci ni légui def na ci kanja def na ci poivron vert def na ci laaj def na ci kané bu sew def na ci bisap bi waaw mu ngi non ak ndox bisap bi légui épinard bi mu ngi ni ak sama saf safal def na ko ci mu ngi non légi ski baangi ni épinard baangi ni baxal na ko ba séggu ko légi dama ko ci def fasiyene mixé lépp nak lépp lay bolé mixé ko waaw ba mu jox ma kiwu petit après suma paré dama rusi tamaté dadi ko ci sapal de ki défarat wa légi sama bëgg lay togg ni légi ben kul tamaté rek la ci def lima region mu ngi ni sama épinard bi sap bi ak nokof yepp ci bi légui ni rek la ko fi defé bay ko ci mu and ak mom lepp di ngab na légui la légui bi neug rek ak la ci dolli wala ma def sama limon nek ma xol ci bu ma ci neex te man limon mo ci da xal da ni la koy bay ko nonu ko ci kanam leg lepp ay am ñor inshallah mané ko mu ngi non nak wa wa ñu mami leg mu ngi non sunu nokof lepp ñor na sunu geej sunu lepp ñor na sunu legum wa damay fasiyene seppi dal di ñoo su wa mu ngi non legi nak sapali na tout forum de part sama tout sa xal wa xol dal ba fi may yam dama la ko wax ki do di ba ciep lay sur dafa na gënal li te diwlen ndax ci bi dafa bari won legi motax legi ma ngi fasiyene sor sama ci inshallah non wañu mami so sun ci ep am jom wa mana gis ngeen ba nim doore non ya ben kay pat legi fasiyene ko tej nak ba ay 10 minutes 15 ko dima ñoo ko sum tol legi muy non gis ngeen sun ci yépp ñam ni na tout ça pas mais direct parce que épinard dafa xawa lewet mo tax et demay ñow principe sama demo dadi wacc sama épinard am ñu no légui dama ci pince sama limo do mëna après na xadi ni may dindi lepp ak mo recc do mëna dama koy dindi bëgg ci Sénégal daal ni ko tol waaw ko bisap ni bisap waaw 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 ñu mëme légui ma ñi ni parce que ne jek sun premier jek ol nu mu toge ñu paré daal wi sa tu ñu ñeex daal koy def pat ci kanam ay 10 à 15 minutes rek inshallah daal ma yakal leen ci ciébu jëm ful tam tangi non legi dañ koy fassé ye 15 minutes ci ñoo xol ba xam fu toppé wa wa ñu mami ñi non seen ci yeb jëne ngi non ma sha Allah ñorna safna doorena a ñi ngi leen fassé ne xal nak sun ci yeb jëne ci yeb jëne penda mbay lañu wax té bu ndax té dañu ñëpp ndar gi bay ah wa wa ñu mamé ñu ma gën nak ni ah wa don leen wax nak sét ci paré na
ngi nonu sen ciebu jeun bu wex ngi nonu ma sha Allah sen sos takar buñ togo ngi nonu sen bëgg je ngi nonu lingom bango ak sul bango amien ciebu wex mum dafa xawa doy wa dafa wara bari bagage ngi nonu ma sha Allah sen legum ñorna sen ciep ñorna lepp luñ soxla won ci goor rek jox nañu ko ma sha Allah wa di len ko yakal nak yeen ñepp nak da mbok internet di bayuma ken ñi may siw ñi may siw te abonné guñ hein di len wax ngeen abonné hein di abonné di aimé suñu page di partage suñu vidéo di len jaajeufal nak jaajeufal bo nga xamantene amna commencement mais amul fin di len sante di len gëreem yeen ñepp ma sha Allah jere ngeen jëf dal lañ len mëna wax ken amul sen fay di len wax de bu len di faté di aimé di abonné di aimé suñu chaîne di partage suñu vidéo wa di len ko yakkal yeen ñepp nak di len wax nak ramadan mubarak aw yalla nañ yalla defal jamm lepp luñ ci jamm sun borom bi nangul ñuko fulal ñuko wasaar ko ci aduna bi yépp ci barke sayidina muhammad jere ngeen jëf.